alamina ci dig ba ko digee woon fekkee fi ko yàlla dogalee maanaam fi ko yàlla defalee ñu ko Indias ca Bamba ca gàmmu ga xaal bi mel nañ bëggoon taxawaay ba rafetee nañ ko bëggee woon yàlla boole ñoog meer bu baax buñ xoolu ne ku mën a baaxee la ku mën a joxe ku mën a dimbale taalibe la ma waxoon leen ne fexe leen ba lépp loo xam ne ni yéen njëriñ lum soxla la yéen taalibe yëpp na ngeen ci taxaw defal ko ba dëkk bi yëpp xam ne xuutu ngeen ko ci lum bëggoon a def mooy dee leen ko bayal bu soxlaa mbay lépp lum soxla rek muy ca kër ga muy ca àll ba na ngeen ko ca def seedeel nañ ma nag ne te moom sax daaw ba ma koy wax seedaloon na ma lu jiitu ne toolam yi yëpp taalibe yee koy bay te li ko ci gën a neex mooy buñ koy bay duñ ko tàggu dañuy dem rek bay ko ñu yëg ne taalibe yaa ngi ca tool ya ndég lan bañ ma sonn ci lu ma leen war a defal ak nangam loolu nag mooy may waaye moom it nag digge woon na fa ndég kontaanteem ak bëgg lu baaxam ne waxtu wu ngeen di ñëwati gàmmo nag wi ngeen di indi gàmmo Médina Baye moo leen koy jox wax nañ ma ne def na loolu kooku nag kon wax dëgg yàlla jar na ñaanal jar na gërëm ñu ngi koy ñaanal yàlla nag wi mu joxe ci gàmmo gi ñuy màggal juddu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na ko nag wi dikkee noo xam ne bu ëllëgee dana masa jiital ak gétt ne mu ngi ko jëme si Médina Baye ci màggal juddu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam maire Ibrahima Ndiaye ñu ngi lay ñaanal fan ak wér ak maqaama yu gën a yokku ci daraja yonentu yàlla Muhammad waaye ñu ngi lay gën a dénkaat taalibe yi na taalibe yaa ngi noonu lépp luy seen soxla lépp luy seen bëgg-bëgg loo ca man ñu ngi lay ñaan nga taxaw ca lu ci ëpp sa kattan ak sa man-man fexeel ba jottali ko ña ngi ci gën a yaakaar ak ñi ca man dara ba seen soxla di faju te ñu yàlla di ko jaarale ci sa bunt ñu ngi lay ñaanal yàlla fan ak wér wërsëgu yaatu di gërëm bu baax nag muqaddam yi nga xam ne buñ leen waxee def leen ñu sawar def te itamit di xiir taalibe yi ñuy tegu ci yoonu siraatal mustaqima loolu ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla saxal leen ci barke yonentu yàlla Muhammad njëriñal njub moom mooy xéewal rek waaw njëriñal njub mooy xéewal yaa ngi jaar ci siraatal mustaqima rek xéewal yi di la ca kalante ci nagu gàmmu gi seen njub moo leen ko may waaye duhut leneen duhut ñaan duhut taggaate duhut leneen yéen a xaw ci siraatal mustaqima li meer bëgg ca dëkk ba li waa dëkk ba bëgg ci dëkk ba ngeen nekk cam te kenn mënu leen ca kon nag maa ngi leen cee dénk ngeen gën cee sax te di leen ci ñaanal yàlla ci barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Fatiha ak salaatu Fatiha ñëw nañ gàmm bu ñu dellu yàlla ñëpp yëg ne gàmm gi nangu na ci daraja yonentu yàlla ma ci suñ lépp ci suñ fépp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërë ngeen jëf